أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين بقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته باتاي ñoo ngi ànd ak yéen ci sunu téere bi tudd aljadid fi taxaatubi wa taabir tey nag mooy sunu bindum ñeenteel ñoo ngi ñaan yow mi nga xam ni yoway gan ci seen bi nga abonné tey partagé di sem tey commentaire ndax loolu kat dana bokk ci li nga xam ni day yewanal liggéey bi ba ñeneen ñi nga xam ni jotagun ci ñu man cee jot te jaruñu ca te it boo defee loolu képp ku ko partagé képp ku ci jotit yow mi ko partagé da nga am yiwu yow mi ko partagé da nga am yiw ci képp koo xamante ni seetaan na ko jaare ko ci sa partagé googu kon ñoo ngi leen di ñaan ngeen di ko partagé insha allahu taala tey nag mooy sunu bindum ñeenteel ad-darsu lii moo di bind ba ar-rabi'u bay aji ñeenteel ad-darsu ar-rabi'u lii mooy bindum ñeenteel ba bindum ñeenteel bi lu muy jàngale am na ay baat yum teg ci kaw yoo xamante ni danga ko gën a miim ci buñ ko dugalee ci jumla mel ni yi ngay bëgg a gis ci suuf insha allahu taala aljaddu mooy firi maam ñu liir ko ba pare aljaddu alammu alxaalu aldayfu alsaxifatu almirashatu alushbu alzukaamu alsudaacu yascaa yajidu lii mooy baat yi nekk ci kaw ñu fas ko si yéene firi nag aljaddu mooy firi maam abul ummi aw abul abi walidul ummi aw walidul abi na ko borom téere ba doon waxe aljaddu walidul abi aljaddu mooy firi maam alammu mooy firi baayu tëx mooy ki bokk ak sa baay ki bokk ak sa baay am na ñu koy wax baay bu ndaw alxaalu mooy firi nijaay alxaalu mooy firi nijaay mooy ki bokk ak sa yaay te di góor moo xam muy magam wala muy rakkam kooku la ñuy tudde alxaalu te moo di nijaay ci wolof ad-dayfu gan ad-dayfu gan as-saxifatu journal almirashatu mooy li ñuy roose booy roose ndox da nga jël lu mel ni ak satala te mu am ay bën yu sew mooy lii ngay jàkkaarlool ci écran bi rek insha allahu taala nga xam ni kon lii ngay jàkkaarlool nii mooy almirashatu te mooy li ñuy roosee al-ushbu mooy ñax az-zukaamu soj as-sudaa'u mooy bopp buy metti yasaa dana dox yajidu dana farlu wala dana góorgóorlu dégg nga moo mel ni kon darsu tay bi ñiy def dialogue bi moo di Ahmad ak Muhammad Ahmad mooy laaj Muhammad mooy tontu Ahmad ni ko ayna abuka ya Muhammad Muhammad ana sa baay Muhammad ana sa baay mu ni ko abi fil bayti abi sama baay fil bayti mi ngi ci kër gi abi fil bayti sama baay mi ngi ci kër gi nga xam ni kon bu dee jigéen la loo koy wax ayna abuki nga koy wax ayna abuki bu dee tontu benn tontu bi dee tontu mooy abi fil bayti Muhammad ni ko man indahu kan moo ne fa moom man ana kan indahu moo nekk fa moom Muhammad tontu ko ni ko indahu nekk na fa moom dayfun gan indahu dayfun gan moo fa nekk man indahu ku fa nekk indahu dayfun gan moo fa nekk Ahmad dellu laaj ko ni ko
ayna jadduka ana sa maam ñu bàyyi waale xel ni bu dee jigéen la dan naan ko ayna jadduki mu tontu ko ni ko jaddi fil ghurfati jaddi sama maam fil ghurfati mi ngi ci néeg bi jaddi fil ghurfati sama maam mi ngi ci néeg bi Ahmad dellu laaj ko ni ko maada yaamalu ana lan lay def maada ana lan yaamalu moom lay def samaam lu muy def maada yaamalu lu muy def yaktubu risalatan day bind ab leetar yaktubu risalatan day bind ab leetar maada yaamalu lu muy def yaktubu risalatan day bind ab leetar Ahmad dellu laaj ko ni ko ayna ammuka ana sa baayu tax bi bu dee jigéen la ñu ni ko ayna ammuki ana sa baayu tax bi mu toon ko ne ammi sama baayu tax bi fil xadiqati man ca sardee ba yaqra'u dafay liir saxiifatan journal ammi fil xadiqati yaqra'u saxiifatan sama baayu tax bi mi ngi ci sardee bi dafay liir journal Ahmad dellu laaj ko ni ko ayna xaaluka ana sa nijaay ayna xaaluka ana sa nijaay nga xam ni kon su fekkee jigéen nga koy waxal danga naan ko ayna xaaluki mu ni xooli sama nijaay yaxliqu dafay wat lixyatahu sikkinam bil muusa ci ruswal bi mooy ruswal bi ayna xaaluka ana sa nijaay xooli yaxliqu lixyatahu bil muusa sama nijaay dafay wat sikkinam bi ci ruswal Ahmad laaj ko ni ko ayna axuuka ana sa mbokk axi maridun sama mbokk dafa feebar axi sama mbokk maridun dafa feebar maa ana lan maraduhu moo di ab feebaram maa ana lan maraduhu moo ko jot lan moo ko dal wala feebaram lan la Muhammad tontu ko ni ko zukaamun dafa soj wa sudaaun boole ko ab bopp shadidun buy metti lool sax mu ni ko zukaamun wa sudaaun shadidun dafa soj waaye boole ko bopp ba di metti lool dafa soj waaye bopp ba tamit day metti lool kon jàngaloon na la ca ginnaaw ni la azzukaamu moo di soj waaye asudaahu mooy bopp buy metti dégg nga maa maraduhu lu ko jot lu ko dal luy feebaram loo jox baax na Muhammad ni ko zukaamun wa sudaahun shadidun waaw dafa soj boole ko bopp buy metti lool dafa soj boole ko bopp buy metti tadrib lii ay tàggatu la mu ni imla alfaraq al aati bi ma yunasibuhu diggante yu viddi yi daal li fa war a dem nga def ko ci su ko defee nag nga bàyyi xel ni danga war a ut kaye yow mi nga xam ne yaay topp te amoo téere bi di ko bindaat di ko sotti te tàggatu yi nga ko jéem di sotti ci sab kaye wala nga ko bind ci commentaire yi incha allahu taala ndax loolu dana bokk ci ne nga xam ni lu yokk sa niveau lay doon axu abi huwa sama mbokku baay huwa moom def fi li fi war a dem walidu abi aw ummi huwa moom defal foofu li fi war a dem huwa maridun fi rasi moom dafa feebar ci bopp kon boo bëggee laaj foofu sa mbokk bi moom lan mooy feebaram noo ko koy laaj ko foofu su ko defee moom mu tontu la xëy na kon feebar ba dafa nekk ci bopp bi mu ni huwa maridun fi rasi moom dafa feebar ci bopp kon laaj bi nga dugal foofu axu ummi sama mbokk yaay huwa moom def fi li fi war a dem huwa maridun fil anfi dafa feebar ci bakkan kon defal foofu li fi war a dem laaj ko mu tontu la ne la huwa moom maridun fil anfi dafa feebar ci bakkan yusqa def na mandale biha ca moom azzaron mbay mi ci lan lañ koy mandal defal foofu li fi war a dem jàngoon nga ko ca bidaaya ba incha allah da su'alan li kulli jawaabin mimma yati nee na laaj yi di ñëw laaj bu ne wala tontu yi di ñëw indil seeni laaj dégg nga qalami fi durji sama big bi mi ngi ci turwaal bi sama big bi mi ngi ci turwaal bi kon boo ko bëggee laaj ana sa big noo ko koy laaje bind ko foofu lawnuhu azraq meloom dafa bula mel dala laaj xëy na kon ba nga nekk sama big bi mi ngi ci turwaal bi xëy na dalaa bëgg a laaj ne la big bi nu mel su ko defee nga nekk lawnuhu azraq dafa bula waaw melokaanam dafa bula dafa bula
mu ni naam waaw xitaa'uhu asfar xitaa'uhu mooy li nga xam ni moo ko muur asfarun dafa zone mel ni mu bëggoon laa laaj dara mel ni big bi dafa am ci lu nekk xëy na ak kees mun la dala bëgg a laaj ndax kees googu kon dafa zone big bi dafa bula mun la ndax kees gi muur big bi dafa zone kon mu ni ko naam xitaa'uhu asfar waaw li couverture gi dafa zone kay dégg nga addawaa garab yi fil qaarurati mi ngi ci bitel bi xëy na kon da ko bëgg a laaj ana garab yi mu ni ko garab yi mi ngi ci bitel bi addawaa garab gi fil qaarurati mi ngi ci bitel bi addawaa fil qaarurati garab gi mi ngi ci bitel bi xëy na kon da ko bëgg a laaj garab yi fan la nekk mu ni ko garab yi mi ngi ci bitel bi addawaa garab yi fil qaarurati mi ngi ci bitel bi nee na ta'amuhu murrun waaw caf koom dafa wex xëy na kon da ko bëgg a laaj num mel garab yi num mel soo ko bëggee laaj noo ko koy waxe su ko bëggee wax garab yi caf ko gi num mel noo ko koy laaje su ko defee moom mu tontu leen la ta'amuhu murrun garab yi dafa wex waaw caf ko goom dafa wex mu ni ashrabuhu sabahan ashrabuhu danaa ko naan sabahan suba nda ko la bëgg a laaj kon kañ nga koy naan wala ci wan waxtu nga koy naan mu ni ko ashrabuhu sabahan suba laa koy naan kon nga laaj ko incha allahu taala su ko defee kon ñi ngi leen di ñaan ngeen di partage tey sem tey abonné di commentaire ndax loolu kat dana bokk ci li nga xamante ni yëwanal liggéey bi incha allahu taala dana taxit képp koo xamante ni jotu ci woon mu mën cee jot incha allahu taala. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.